ngokno sila sunda khoywa jarga kanda moron gaina gwende tachawe. Saison de lutte 2024-2025. Al Bourakh Events démarre en trombe le 12 janvier lay doon 2025 ca Arène Nationale avec un gala de lutte à vous couper le souffle. Gris Bordeaux mooy jàkkaarloo ak Zarko, Diène Kaïré war a jàmmarloo ak Fils de Balla, Pokola Baldé di ci daje ak Talfa, Siteu bu Ngor war a jàkkaarloo ak Tapha Mbeur, Ibou Afia moo ci daje ak Armé, Mathieu Préra war ci bëre ak Joker, Kirikou moo ci daje ak Baba Diakhal, Papa Bari Bari war a jàmmarloo ak Moustapha Gueye numéro 2. Programme baa ngi noonu, saison de lutte 2024-2025, Al Bourakh Events avec un démarrage en trombe. Yéen ñi nekk annonceur bëgg a bokk événement bu rëy boobu, bëgg a am visibilité, gaaw leen gaaw jokkoo ak waa Al Bourakh Events pour que ngeen am visibilité bu rëy ci bés bu rëy yi. Akaja njomna to fagere babu sar mafatan o wagne robantele. Akaja njomna to fagere babu sar mafatan o wagne robantele. Ila sangoy dangele. nuyu ku ci nekk sa tur ak sant vraiment gis ngeen liñ leen wan léegi mu nekk ay séance d'entraînement yi nga xamante ni Papa Sow moo ñëw fii tey fas yéene ko wan xale yi jëmale ko ci journée nag le 29 décembre. ndax ku ne xam na ni le 29 décembre Ibulaay production moo woote fële ci arène nationale grand combat bi dox ci diggante Alioune Seye Junior ak Feugeula bu Ngor mu nekk combat yoo xamante ni combat espoir la waaye ñu bari di ko xaar Papa Sow nag moom ñëw na wane yéeneem ci bis bi ñu ngi lay nuyu bu baax bàyyi la nga nuyu mbokk internet. waa Baye Djil maa ngi leen nuyu di nuyu ko sa mbokk yu fi teew yëpp di nuyu mbokk internet yi suivre en live actuellement ni ak ñu koy suivre après ñëpp di ñaan ñëpp jàmm di leen wax ni tey suñu teewaay fii dañoo teew si ñaari facette dañoo teew ci Ibulaay production ndax nit moom jëriñoo ko lu rek mu am bés nga taxaw ko jàppale ko ci ñu ko mën a jàppale te Ibulaay suñu frère la xëy na amuñu xaalis buñ ko jox amuñu leen ko jox mais xëy na suñu xam-xam ak suñu doole mën ko bokk ak moom séddoo ko ak moom te it ñëwut ànd ak xale yi wàcc ci le terrain xale yi am na peut-être am na ñoo xamante ni xamaguñ ko si amaguñ expérience boo xam ne amaguñ ko peut-être ñu partagé ko ak ñoom jàppale leen ci affaire yi bu ngeen amee combat bu ngeen tollee fii physique bi boxe bi bëre bi noppalu bi lekk bi genre demee noonu rek quoi waaye daal en grosso modo Ibulaay sunu nit la bu xewlee amul lu ñu ko mënoon ñàkk may taxawal lu dul ñëw ànd ak moom ci jàppale ko ci lu mel nii rawatina tamit drapeau bi mu suuf ne ma sargal Modou Lo la te ku wax parcelle rek wax Modou te Modou suñu rakk la suñu nit la suñu lépp la kon bu ñëwee ci bés daal lu ñu ci mën a jàpp ba nga xamante ni bés bi dana rafet danañ ko si jàpp incha allah. macha allah ku ne xam na ni boo demee ci écurie di nga am benn lecture boo def ci xale yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci écurie bi yëpp. bi nga ñëwee fii lan nga fi gis. waaw d'abord bi ma ñëwee dama approché coach bi laaj ko lan mooy seen programme mu lundi mu ne ñoom lundi physique la ñuy def mais comme que da ngeen ñëw comme doon ay gan jël leen programme bi yëpp ngeen def ko mais du tee nit nag boo ñëwee ci kër tamit bu la ubbil bunt lu mu la ubbil da nga xool borom kër gi la ko neex nga koy def ko comme que moom physique la amoon moo tey ñu defal leen physique defal leen VMA mooy maximum vitesse cardio waaw comprendre nga mu ñu ànd ak ñoom ci loolu laal tuuti boxe loolu la leen defal quoi mais gis naa fi ay xale yoo xamante ni gis naa fi ay avenir nag gis naa fi ay champion waaye gis naa fi ay avenir aussi wax dëgg yàlla seen ànd bi daal yàlla leen yàlla gën a taxaw gën leen jàppale mu gën a dëgër quoi incha allah. ku ne xam ne ni ñoom ñi ci bari bokk ñu écurie mais entraînement ñoom ñooy bokk bërëb bi nga xamante ne fii la ñuy entraîné. ok conseil boo leen jox parce que ànd mbër ku ne xam ne dafa xaw a metti dafa xaw a naqare te am na expérience boo xamante ne mën nga ko jëmale ci ñoom. waaw li mu leen wax ne ànd bi koo waxul kii bokkul fii kee bokkul fii rek mun ñu ko xam ndax ànd bi rafet na ba pare man dama foogoon benn Alioune Seye rek moo bokk waalu nekk fii mais comme que am na ñeneen ñu fi ñëwaat rek nañ gën a joxante cër gën a wegante te xam ne ñoom bu nekkee benn rek lu leen mën nañ ko am quoi te sport moom discipline mooy lépp boo amee discipline ci sport mën nga am lu ne ci sport ndax sport avant la pendant et après da ngay fexe boo ci nekkee ba kenn nga ciy génn tamit na lépp rafet na lépp ñoom rek moo am solo quoi waaw te gis nañ fi yar teggin ak discipline ndax bu coach bi nee def leen nii doo ci dégg kenn wax ñëpp dañuy dem def lu leen wax quoi mais loolu sant yàlla la macha allah ku ne xam ne ni léegi ñëw nga fii da ngay yemale fii wala da ngay demaat ci ki nga xamante mooy adversaire yi non après dañuy programmer kii bu Ngor Feugeula bu Ngor
seeti ko tamit xool moom luy programme le jour boobu noonu ñu fay ñëw fekk ci programme ñu ànd ak moom entraîné ci moom moo xam day bëree moo xam leneen lu muy def mais luñu daal bu ñëwee ci écurie bi li nga xam ne moo leen fekk écurie bi war a def programme di lundi au vendredi bu ñëwee dañuy adopté wu ci programme écurie bi liggéey ci indi suñu xam-xam bu ndaw bi nga xamante ni xam nañ ko mu tuuti rek ñu apporté ko xale yi suñu raq yi. kon macha allah programme écurie bi moom doo ci changé. doo ci changé ndax boo changé gis nga déprogrammation day yàq programme mu athlète bu jëm ci bés moo tax boo ñëwee bu dee physique la am rek ñëwal ci physique nga ànd ak ñoom loolu bu dee bëre la ñoom bu dee boxe na bu dee musculation tamit nga demal ci ñoom loolu sinon rek boo faussé benn jour rek mën na yàq yeneen jours yi des yëpp quoi waaw loolu la quoi. macha allah am na solo Fatma am nga question pour Papa Sow. innovation bi innovation dafa rafet comme li nga wax. Ok waa innovation moom laa wax rek bon lii lu ñu bëgg la loo xamante ni dañ koy def te xol ak xol bu laab ndax suñu ay raq bëre ba bàyyi bëre. te lu ñu amul woon ci sport ba léegi dootuñu ko amaat ci sport li ñu am rek mooy suñu suñu bëgg daal suñu passion partagé ko suñu ay rax ak suñu ay doom quoi moom la ñu ci am suñu xam-xam bu ndaw rek ñu bokk ak ñoom macha allah loolu rek quoi. macha allah man dama ci am benn idée ni nga ñëwee nii ma ni pourquoi pas tey. Papa Sow ni mu ñëwee. ñu dem jëli ko su Lamine Golo. dem jëli Jules Baldé. dem jëli Père Xës. bu Boy Niang dem jëli coach su Ron bu Ikiri Waalo. boole ay coach su Lato ñoom ñooñu ñëpp. ngeen ànd ne tey jël benn décision ne weer bu jot ngeen ne écurie bii la ñu jëm ngeen demee gën a sensibiliser xale yi wan leen athlète nan lay mel ban comportement parce que comportement yu bëri ci wàllu làmb mu ngi raaf fi mu toll ngeen indiwaat ko ci xale yi est-ce que loolu tey bu nit ñëwoon proposé leen ko pare ngeen pour def loolu waaw bon man instant bi du ma coach dama bàyyi bëri rek toog def ma dara di partager ak ñoom mais ñoom xam naa ni moom bon bu ñu ko ubbilee tamit comme li nga wax noonu dinañ seeti ñëpp ñooñu ay borom xam-xam lañu ñoom Cheikh ñoom Rone ñoom Jules Baldé tant d'autres boo limee da ngay juum ñoom Lato ñoom ñëpp war nañu mën a seen ñoom am nañ seen association war nañu mën di invité wante jékki-jékki ñu invité Jules Baldé jàmbaar wala ñu invité Lato mu dem écurie Boy Niang wala ñu invité keneen mu dem feneen loolu rek day sensibiliser loolu day tax nga mën a gën a defaru xam ne sport da leen di boole rek pour benn takkusaan bu jeexee jeex na fu ngeen daje ay doomu day ngeen doon après. dama ne bàyyi nga làmb bu la neexoon nga dem occupé leneen mais da nga xam ne làmb moo la may li nga doon tey fi nga yegg làmb la nga bàyyi nekkaat ci xale yi le fait que ñu ngi lay gis loolu motivation la ba tax nga bëgg a ànd ak xale yi wala lu moo tax nga ñëwaat indi initiative bi. waaw bon xam nga loo nekk daal man mënu ma wax ñaata at laa def ci milieu sport bi ma juddoo ba léegi ci laa nekk yàlla defal ma ci loolu nag ku ma xool xam ne matuma mbër mais yàlla suturaal na ma ci lépp lu mbër di def rek ak li muy am rek am naa ko ci def naa ko ci ba tax na tey bu ma décroché sama ngemb tamit lépp lu ma ci def dama koy def ndax xool passion moo ma koy def loo mais du leen moo ma koy def loo waaw utuma ci leneen nag passion laa ci ut échanger li nga xamante ne xam naa ko mu ndaw ndax bu ma ko téye sama bopp it ba xëy dee dama koy yóbbaale ñu suur ma gaf ma suur mieux vaut nga partage ko bàyyi ko fi man loolu laa gëm quoi waaw am ñoo xamante ne nii bu ñu gisee passion dañu ko bëggee te man waaw surtout waaw am ñoo xamante ne ñoo rêve ba rek man peut-être am na lu ma xam lu nu xamagul waaye ñoom it am na lu nu xam lu ma xamagul dañuy partager rek quoi dañuy partager suñu xam-xam ak ñoom rek ndax kenn ku nekk am nga loo xam am nga loo xamul dañuy ngay jël li nga xam ñoom ñu jox la li ñu xam loolu mooy àdduna quoi. léegi état physique bi ñu gis ni ñëw bi nga doon testé cardio bi nga doon testé wala da nga ñëw gis nañ nga addu mi ak ñoom gis nañ tamit nga physique ak ñoom tey exact papa lan la bëggoon a am waaw ñun bon bu ñëwee moom laa sànq su ma ñëwee ci écurie damay xool li programme écurie bi am ñu adapté ci loolu ndax bu ma ñëw tey fekk coach bi am physique wala mu am leneen nga yow indi leneen da nga naan coach bi ma ñëw dama laaj coach bi ma ne coach bi ana coach bi ñu ne mi ngi ne ma ne ko sa programme tey lan la mu ne ma physique laa am waaye yow defal lu la neex ma ne ko déedéet du ma def lu ma neex ndax bëgguma yàq sa programme moo tax ñu ñëw ñoom physique lañ amoon ñu échauffé wu ci montagne bi ñëw def tuuti VMA après def appui avant daal tuuti boxe waaw. mais ci cadre boxe bi gis nañ Alioune Seye Junior ci combat am peut-être dina xeex wala du xeex mais tey ci cadre boxe bi tey yow nan nga ko gisee. bon da ngay gis ne kii am na talent bu bëri bu nelaw si biir yaram bi am na lu bëri loo xamante ni génnewu ko peut-être dina ko gën a génne mais bu après bon am na benn débrief bu ji li war a def après dinañ ci gën a expliquer ci loolu ndax gis naa ci moom loo xamante ni yaakaaruma sax mi ngi ci moom wax dëgg yàlla waaw luy nelaw loo xamante ni moom après peut-être dinaa ne ko yeewal ci lii boo ko poussé di nga am lu ëpp li nga am nii waaw mooy tey ma ko doon poussé ma dama koy poussé mu dem ci explosivité ndax mu dañuy sentir moom dafa xaw a mel ni lu xaw a bërëm dafa xaw a yéex tuuti ci quoi léegi bu demee ci explosivité rek lu ko réeroon yëpp dina ko am
d'accord waaw macha allah am na doole am na cardio yu baax na lépp boxe bi mi ngi ci macha allah waaw explosif dañu yokk rek incha allah. am na solo waaye général Malika nee na moom mu bëgg la nga bàyyi ko sax. waaye ku mu rey la bëgg xam ni kay damitu malaaka bi banaa bëree na bàyyi instant bi xel mu dal laa nekk nii nee naa leen bëri dafa xaraam nan bàyyi bëree jërëjëf maa ngi jaajëfal ñëpp. ngoxno sila sunda xoywa jarga kanda moron gayna ko neta cawe. Saison de lutte 2024-2025. Albourakh Events démarre en trombe. Le 12 janvier lay doon 2025 ca Arène Nationale avec un gala de lutte à vous couper le souffle. Gris Bordeaux mooy jàkkaarloo ak Zarko. Diène Kaïré war a jàmmarloo ak Fils de Balla. Pokola Baldé di ci daje ak Talfa. Siteu bu Ngor war a jàkkaarloo ak Tapha Mbeur. Ibou Afia moo ci daje ak Armé. Mathieu Préra war ci bëre ak Joker. Kirikou moo ci daje ak Baba Diakhal. Papa Bari Bari war a jàmmarloo ak Moustapha Gueye numéro 2. Programme baa ngi noonu saison de lutte 2024-2025 Albourakh Events avec un démarrage en trombe yéen ñi nekk annonceur bëgg a bokk événement bu rëy boobu bëgg am visibilité gaaw leen gaaw jokkoo ak waa Albourakh Events pour que ngeen am visibilité bu rëy ci bés bu rëy yi. Akaja njomna to fagere Babou Sarr ma fatan o wagne robantele. Akaja njomna to fagere Babou Sarr ma fatan o wagne robantele.